أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أهدى على أوليائه بحور الأنوار وجعلهم معاذن المعارف والأسرار، والصلاة والسلام على خيرة الأخيار وآله وصحبه الأبرار. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أقول راجيا دوام المدد من فيد شيخنا التجاني أحمد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi ñëwaat ak yeneen incha allah ci sun yóbbalu koor. tey mi ngi wëndeelu jëm ci zakatul fitr, te mooy azaka muurum koor. boo wooree ba koor gi waaye jeex, war nañ laa fàttali lan mooy azaka muurum koor, ndax lu am solo la ci li nga xam ne mooy weeru koor wi, ndax mooy tax ñu nangul la ko, mooy tampon bi nga xam ne mooy tax ñu nangul la ko. sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ni chahru ramadana muallaqum bayna samai wal ard la yarfau illa bi zakati alfitr. nee na weeru koor dañ koy aj ci diggante asamaan ak suuf, kenn du ko yéegee nangu ko lu dul ki joxe asaka murum koor. kon ku woor ba woor yu jeex, wo weer wi jeex takk, gën a metti loolu asaka murum koor, na bàyyi ci asaka murum koor xel ndax mu génne ko. asaka murum koor nag dafa am fi nga xam ni fa lañ ko soppe, am fi nga xam ni fa la ware, am fi nga xam ni da ngay fay waxtu istihbab, ak bi nga xam ni wujub la, ak bi nga xam ni xadaa la. moo tax ñu ne war na di ba ixraajuha xabla salaatil iidi. waaw bëgg nañ génnee ko njëkk ngay julli ji. kon njëkk korite jot sopp nañ nga génnee ko. bu demee ba nga xam ne nag bisu korite bi la, foofu dafa war nga génnee ko bala ngaa dem ci jumaa ji. bu demee ba nga xam ne dem ko jumaa ji ba ñëw nag, kooku xadaa lañ koy tudde nag, te itam doo am ca asaka moorum koor jooju lu dul yoolu sarxe. moo tax mu ne wala tasxutu bi taqiri, yéexee du tax mu wàcc la. waaw wala tasxutu bi taqiri, boo ko yéexe woon itam ba jóge jàkka yi itam teewul da nga ko génne joxe ko, waaye nag yool ga dalay war de, dalay wàcc de, yool ga nga ci waroon a am dalay wàcc. mu mel ni waxtu ba mu ware wuute nañ ci moom asaka moorum koor boobu. waaw war bi fa mu ware dafa am ñaari wax. boo gi ci borom risala ci sharxa ba day wax naan walam taarud li waxti lwujubi wa fihi xawlaani mashhuraani. kenn gaaralu ko benn waxtu wi nga xam ne fa la ware, am na ñaari wax yu ñu siiwe. ahaduhuma annaha tajibu bi gurubi shams min axiri ayaami ramadan. fi jant bi sowe ci bis bu mujj ci weeru koor, am na ñu ne foofu la ware, mooy biñ ne suba la korite ba jant ba so. am na ñu ne foofu la asaka moorum koor ware, kon foofu ku fa judd wala nga faatu fa dalay war. waaye am na ñu ne mi ngi ware bi tuluuil fajri, ci fenku fajar bi yowmi iidi, ci bisu korite bi. am na ñu ne fi mu ware kay mooy bala ngaa dem jàkka ja, foofu jant bi sowe foofu la ware. kon ñaari wax am nañ ci. am na ñu ni biñ ne suba la korite bi jant bi sowe foofu la ware. am ñu ni déet, ba nga yeewoo ba jant fenk bala nga jëm jumaa ja foofu la ware. kon ñaari wax yooyu yëpp am na ci. mu mel ni li nga xam ne mooy zakatul fitri, wax nañ ni kenn du ko jox ñett ñi. doo ko jox ko omal, doo ko jox yéeféer, doo ko jox jaam jamono ba jaam di am, waaye jaam nag ñu xam ne amatul. moo tax wala tadfau illa li faqirin xorrin muslimin. waaw kenn du ko jox lu dul ku ñàkk lañ koy jox, xorrin gor lañ koy jox, muslimin gu julli lañ koy jox. kon nga xam ne seen safaan duñ leen jox. wala tadfau illa li faqirin xorrin muslimin. adaka murum koor nag ñu ni lan lay tolloo, wa hiya saaun
min xaalibi xuuti ahlil baladi benn àndaar lay nekk nga génnee ko joxe ko ci bopp bu ne nga jox ko ci li ëpp ci dund waa dëkk ba bu fekkee ceeb la ñuy dunde ñu génne ceeb bu fekkee dugub la ñuy dunde ñu génne dugub bu fekkee leneen la ñuy dunde ñu génnee la ñuy dunde la ëpp ci la ñuy dunde daal moom la ñuy génnee asaka moom koor saa nag day tolloog ñaari kilo yu manqué tuuti kon wax nañ ne ku génne ñaari kilo ci ceeb wala dugub wala mboq wala yooyu dana doy bu fekkee dañ koy à peu près ci xaalis am nañu ni 1000 francs yi mën na manqué tuuti waaye bu nga génnee 1000 francs mu gën a doy waaw donte werante am na ci ndax dañ ko génne ci xaalis waaye li gën a wér mooy may sa génne ci xaalis ndax bis boobu dañoo bëggul kenn yelwaani te ki nga jox ceeb wala nga jox ko dugub wala yu mel noonu mën na koo tee te mën na ko bañ a tere yelwaani waaye koo jox xaalis nag moom yooyu yëpp mën na cee dugg kon daal benn saa lay nekk ñu génnee ko min xaalibi xóoti ahlil baladi li gën a not ci dund waa boobu la dëkk alal xurril muslimil mukallafil muuthiri kon julit la war gor la war mukallaf la war ku oomal la war nga dégg ni kon itam warul ku ñàkk warul jéeféer warul jaam nit ki moo ko war a génne an nafsihi wa amman talzamu nafaqatuhu yaa ko war a génne sa bopp yaa ko war a génneel képp ki nga xam ne dundam yow la war buñ ne képp ki nga xam ne dundam yow la war nag yow góor boo yoroon say soxna ak say doom yaa leen ko war a génne waleen waaw génne ko soxna si doonte ko amoon la ah lu dul mu génne ko coobari boppam nag dana baax yaa ko war a génne say doom yi nga xam ne amaguñ bu ñu amee génne ko itam dana baax yaa ko war a génne say waajur yu ñàkk bu ñu amee génne ko dana baax moo tax an nafsihi wa amman talzamu nafaqatuhu min al muslimin waaw xaasatan bi xarabati kal awlaadi wal biraqi wal abidi wa bi gayrihima ka zawjati wa in kaana maliyatan ñooñu yëpp yaa leen ko war a génneel yow mi nga xam ne dundam sa dund ñoom la war waaye képp ki nga xam ne dundam warul la boo ko génneelee mu doy waaye nag warul la woon waaye nit nag yenn saa yi mu coobare def li nga xam ne dañ ci am tuyaaba kon asaka muurum koor mi ngi noonu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax danañ la indil ki nga xam ne génnee ne asaka muurum koor yoolu gi mu am dañ la ko indil incha allah léegi yal na yàlla nangul ñu ñoo ngi ci fan yi mujj ci weeru koor te sallallahu alayhi wa sallam doon na wax naan innama al amalu bi xawaatimiha mbir yépp mi ngi nekk ci mujjantal ga waaw ñi nga xam ni bàyyiwuñ ba mu jeex ñoom la yàlla di fay yal na yàlla boole ñu ci ndax commencé yomb na waaye mottali moo jafe waaw te mottali nag fa la mbir yi nekk yal na yàlla def ñu woor suñu weeru koor ba mu jeex tàkk ñu génnee sunu asaka muurum koor génneel ko ñi nga xam ni suñuy ñoñ lañ ñu ko war a génneel yàlla fayuñ ci yiw yàlla bu mu nekk suñ mujj koor yàlla buñ xiif ci neen yàlla buñ mar ci neen yal na yàlla nangul ñu hada billahi tawfiq wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu bu suba incha allah ñu andil la ku woor ba weer ki jeex nga neelu joxe asaka muurum koor boobu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu